شكرت ربي وربي يفيد. abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بخيره ليس يفيد. بسم الإله. muassasatul qur'ani li tahfiisi wa tarbiyati al islamiyya internat ahibaa il xadim li nusrati diin al qawim di daara ju yar ak a jàngal xale yi alquraanul karim ba ñu wattu ko ci diir bu gàtt ci riwaaya wars boole kook njàngum xam-xamu diine. Touba Ndindi yoonu Ndibooji ci njiital sëñ daara Moustapha Seck. mën ngeen koo jokk ci 78 581 93 88 78 581 93 88 76 498 48 19. asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu fukki fan ak juróom-ñaar ci safar muy weeru diggi gàmmu di ñaareelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppook benn pan ci weeru ut ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak juróom-benn. fukki fan ak juróom-ñaar bokkul ci lim yu fàtte lim bu rafet la. bisu gaaw bi li ñu ci taamu mooy ku ca watu, li ñu ci tere tere wattandiku mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanu bis bi: yow sunu borom yàlla na nga nu defal tuyaaba ci àddina ak ci àllaaxira, yàlla na nga nu musal ci mbugulum sawara. rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasana wa qina adaban naar. aaya bis bi sunu borom wax na ci alxuraan ne: fàttalikul ba borom ba waxee ne, yow Isa danaa jël sag ruu ci lu dul ngay faatu, danaa yëkkati saw yaram jëmee ci man, danaa la laabal ci mbon beni yéefar yi di way weddi, te danaa def ñala topp te gëm Muhammad ñu féete kaw ñala weddi ba bis penc ba. yéen ñépp dellu ci man ma àtte seeni mbir, àtte seeni diggante ci li ngeen doon juuyoo. suratu Ali Imran aaya juróom fukk ak juróom. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون. sadaqallahul azim. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: yéen nit ñi dee leen siiwalum nuyoo, tey leele aw ñam, tey jokk ak bokk, tey julli guddi fekk nit ñaa ngi nelaw, kon di ngeen tàbbi àjjana ci jàmm. xadiis bi at-Tirmidi nettali na ko. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ayuha nnaas afsu salaama wa at'imu taama wa silul arxam wa sallu bil leyli wan naasu niyaam tadxulul jannata bi salaam. rawahu Tirmidi. waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h37, juróomi waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. tisbaar 13h40, benn waxtu bu tegal ñeent fukki simili. takkusaan 16h40, ñeenti waxtu yu tegal ñeent fukki simili. timis 19h36, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-benn. gee 20h47, juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñaar. loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk 6h52, juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar, di so 19h32, juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin. kafe Touba Ndaanaan di kafe gu set te sell te wóor. am na juróomi xeeti kafe: kafe gu ànd ak jar, kafe kese gu raxul dara, ak kafe gu ànd ak jar ak xorom polle, ak kafe gu ànd ak poobar, ak kafe gu ànd ak jinjeer. képp ku ci bëgg ak foo mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew mën ngaa woote ci numéro yi: 77 120 69 95 wala 70 781 11
71. Café Ndaanaan di café Touba original gu raxul dara moo doon ànd ak yéen seen arminaatu bis bi. شكرت ربي وربي يفيد abonné leen tey aimé tey partagé vidéo yi. بغيره ليس يفيد